Man, professeur Moussa Seydi, chef du service des maladies infectieuses et tropicales de l'hôpital Fann, man may wax ak yeen. Jangoro coronavirus nak mu ngi law ci bir askan, motax ñu wax transmission communautaire. Kon bok yeen ñu gëna mëna dimbali fu ñu tollu ni pour xex teba. Yiñ leen di diggal nak moy ben ngeen bay dajalo bi. Ñaar ngeen wañi genn bi. Loolu genn bo xamne mënul ñak bu leen genn. Té kuy genn it na nga moytu. Bol jégel trop nit ñi parce que xamul leen ndax amnañ fièvre wala amul fièvre man ngeen leen sori lum tout tout lu mat mer su ngeen génné ba ñëw nak su boba na ngeen raxas sen loxo waye raxas loxo du fofu rek lay ko digal war ngeen raxas sen loxo bla ngeen tok su ngeen toké ba paré bla ngeen lek su ngeen lekké ba paré su ngeen démé toilette ba ñëw ku fièvre ni nga tok sa kër nga woté su boba ñu wax la noy def parce que so ñëw mën nga wala sa médecin su boba fièvre bi gëna graw ci biir dëkk da ngeen baye aussi discrimination famille bo xam dafa am ku febar da ngeen leen wara jappale parce que su ngeen leen jappale dinañ laqatu du ñew faju su boba febar bi gëna bëri ci biir dëkk bi loolu lo digal yi ngeen defal fi yëpp digal yu am solo la bi may mujjé nak moy ko xamne yëg nga ne da nga febar yaangi saxat wala yaangi tissolé da nga wara jëfëndé ko mouchoiru keuyit après keuyit bi nga sané ko ci poubelle bi raxas sa loxo su boba do wala ñi nga xamne dañ la jégué jara ngeen jëf.